lu mel ni le 24 novembre combat royal di pare mun loo duñ seet si góor a xool wàccaay bi Siteu nekk fi waaw lépp lu nit bëgg a xam ci Siteu góoraa ngi nii di nga ko xam balaa ñoo ñëw ci wàccaay bi Siteu na lay préparé woo préparation bi pourquoi choisir John Waar open press bi lu ñuy waajal combat bala la ñuy pare ñu bàyyi ko mun nuyoo góor ñu ngi lay nuyu. frère ñu ngi lay fay di nuyu waa SS 123 123 TV oui. di nuyu monde de la lutte di nuyu waa àdduna bi yëpp di sant yàlla bu baax di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di la fay nag bu baax a baax a baax a baax. mu ngi noonu di la fay bu baax a baax góor a tey balaa ñoo ñëw ci Siteu balaa ñoo ñëw ci kan mooy Gora Diop ba pare. waaw Gora benn jeune la bu juddoo entre Sam-Sam ak jàmm gën waaw nekk xale doore fii di liggéey di def pièce détachée di def oto nekk nag frère ci Siteu ñu gën maa xam ci deux roues mais ci wàllum oto ci wàllum scooter xam nga ci wàllum pièce détachée yëpp dama si yëngu waaw. ci wàllum pièce détachée yëpp da siy yëngu kon Gora mu ngi noonu Gora Diop tey nit ñi bu ñu la déggee ngay wax ci Siteu ñenn ñi dinañ laaj tey sa xamante Siteu sa relation Siteu fan la jógee tey ba tax tey charge bi yëpp nga yor si côté am. waaw sama relation Siteu relation mag la ak rak du ay en tant que ami du dara dañoo doorandoo ba dara du dara xëy na tey Sénégal kii fés rek la ñu xam mais xamuñu ku ne ci ginnaaw nit te feeñul waaw te ñun vraiment nekk nañ ay doomu aadama yoo xamante ne nii dafa am ñoo xamante ne nii mënuñu leen a bañal yenn yi quoi mais tey ñun lii toog ci ay micro di wax wala toog ci ay télé di wax sax bëgguñu ko parce que liñ ko daan defee li ci ëpp mooy di sensibiliser xale yi pour affaire gaal yi nga xamante ne nii ak yeneen émissions yi ñu doon def mais pas di toog ci ay télé naan wala di toog ci ay média naan man la diw lii laa am wala nii laa mel wala ci lii laay dox wala man ak Siteu suñ jaar fii la non non ñun soxlawuñu loolu ñun lépp lu ñuy def rek dañ koy def ci sutura def ko ci en tant que frère en tant que deret loolu moo ñu booleeg Siteu mais du màgg daje ndax Siteu ba dara dul dara biñ koy fay premier combat am 17500 maag moom la woon. ba tey waaw. tey gis nañ xew-xew yu fi am balaa ñoo ñëw ci Siteu xam nga duñ ñëw toog ku mel ni Gora tey du dañ laaj xew-xew yu fi am gis nañ rek moo jël champion du monde tey loolu moom loo ci sànni loo ciy wax ak teertu bu ñu ko teertu démb. waaw démb man mii biñ koy teertu fii la ma romb sama buntu kër taxaw saafonteeg ñun mu nekk loo xamante ni plaisir la ci Sénégal waaw di wax monde de la lutte nañ ko delloo njukkal nañ xam ne le Sénégal kii gañ. waaw te ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci nguur gi te ŋànk sport ñu jàppale jeune espoir yi nekk Sénégal di suivre sport. ak nag surtout loolu billaay ak nag ku nekk ci wàll wu ngay yëngu nappkat beeg féeykat beeg athlète beeg ki nga xamante ni day riij bi ak kenn ku ci nekk basketteur bi ñëpp kenn ku nekk ñu jox la sa gëdd parce que tey champion du monde loolu yombul. tey nit jël champion du monde tey kickboxing wala mu jël ko MMA tey loolu lu rëy la ci suñu réew ndax tey soo demee Arabie Saoudite ñu ngi koy waxtaane soo demee Chine ñu ngi koy waxtaane soo demee Amérique tey ñu ngi koy waxtaane tey maanaam suñu culture Reug Reug yóbbuwaat na ko ci beneen niveau ci beneen dimension kon tey war na Sénégal gépp delloo ko njukkal di ko féliciter di ko wax ne fi mu teg tànkam foofu la vraiment ñun Sénégal yëpp kontaan nañ ci suñu frère la yàlla na ko ndam lu jik te yeneen topp ci incha allah. amiin amiin yàlla na ko ndam lu jik te yeneen topp ci Gora gis nañ tamit CNG bi Malick Ngom moo ñëw kii génn Bira Sène génn tey sa gis-gis tey. te gis-gis moom tey moom mënuñu fa ñëw ba lu bëri duñ la ko laaj ndax ñun xam nañ sa kàddu xam nañ ni nga mel biir jàmm gën tey CNG bu bees bi tey Malick Ngom tey lan boo amee loo fay sànni wala loo fay wax. waaw CNG bu bees bi moom xam nga Sénégal tey boo xoolee président bu bees lañ am. moins de 10 mois. ok CNG bu bees am di ci gërëm encore d'abord le ministre des sports Khady Diène Gaye def acte bu rafet tey delloowaat waa làmbu monde làmbu njukkal mooy xool leen ki leen doy ngeen fal ko waaw léegi loolu sas la ci Malick sas bu rëy la ci moom mu xam ne moo njaboote làmbu te moom xam na
fii metti parce que du dañoo jël kenn koo xamante ni dafa nekk ci beneen secteur indi ko ci làmb ku dund làmb la daan dundal làmb aussi daan def ay actes yoo xamante ne ni ñëpp ñu ngi siy teg seen bët di ko wax ne yàlla na yan bi oyof mu xam ne monde làmb tey dafa toll foo xamante làmb culture la bi nga xamante dafa am doole Sénégal muy rafetal di jéggale di jéllale te xam ne mbër yi ñoom ñooy bayeer yi dañ naan promoteurs yi ñooy bayeer yi mais mbër yi ñooy bayeer yi parce que tey bu mbër nanguwul tëgg bu mbër nanguwul bëree promoteur kan lay tëgg waaw bu mbër nanguwul bëree kan la promoteur di tëgg kenn xamu ko kay. waaw tey 5 mbër bu ñu toogoon VIP ne du ñu bëree promoteur du tëgg kon ñu joxaat mbër yi gëdd joxaat leen respect joxaat leen li ñu moom ñu jàppale mbër yi waaw ndax mbër yombul. dafa metti waaw mbër dafa metti xam nga si dara ginnaaw mbër dafa metti foog ñuy jàppale mbër yi dégg na fay nañ mbër 100 millions wala fay nañ mbër 200 millions comprendre nga. te fekk 200 millions yi nga fay mbër tey li ne ci ginnaaw mbër mi moo ëpp loolu fuuf. bu paree du dese dërëm. waaw léegi nag mbër day bëri ba pare sax di am ay problème mu xaalis. waaw loolu daal laay ñaax suñu frère Malick di ko wax yàlla na yan bi oyof le monde lutte ki gagne. Sénégal jëm kanam incha allah. Sénégal jëm kanam mu ngi noonu gars yi góor a ngi noonu dégg nañ ko bu baax a baax kàddu yi am na solo trop en plus yaakaaroon naa ne sax yëpp mënoo ko ma naan góor yàlla na mën a wax sax ndekete gars yi mooy loolu dañuy làqatu tey nag góor na tey ñu ñëw nag ci Siteu nag en tant que Siteu mais balaa ñoo commencé pourquoi choisir John Waar dem toog pourquoi choisir loolu ngeen choisir Siteu dem gérer John Waar toog noonu entraînement foofu. waaw dafa fekk ne Siteu monté nag combat mi passé yëpp contre Papa Sow bu njëkk bu yàqu ba après bi si toppaat bi Lac de Guiers ak bi yëpp boo xoolee préparation John Waar la koy defee à 80% bu jógee ci exemple musculation genre bu ñu eggee ci phase yeneen yi nga xamante ne ñooy réglage ak contact yi foofu lay dem contact yi. lay demee contact. waaw combat yi passé man des fois bu ñaas dañ daan déggante sax maa ngi nii John Waar xam naa si dara mais cette fois-ci ni mu si concentré woo man pour man bii la wala boog nit ñi kon bii lañ gën a sentir na Siteu John Waar. sérieux waaw bii la gën a sérieux parce que tamit wax nga ko ci say biir wax parce que bii combat royal la. par rapport ak yeneen combat yi nga xamante ne nii par rapport ak yeneen kii yi nga xamante ne nii combat yi nga xamante ne nii ay combat normal na. ok léegi nag ci kaw loolu mooy tey combat bu nekk soo ko jëlee dafa am stratégie bi nga xamante ne nii noonu nga ciy doxee. am na nu ñuy préparer Papa Sow am na nu ñuy préparer Lac de Guiers am na nu ñuy préparer Balla Gaye am na nu ñuy préparer Modou Lo kenn ku ci nekk da ngay xool làmbam li mu laaj pour nga waajee noonu nga waajee ko xëy na làmb yi dayo yi ñoo egg foofu tey combat royal ngay bëre te yaakaar naa combat royal nit mënul bëre titre bu ko gën a rëy ci làmb kon tey bu dul sax combat bi dafa jot ko Siteu parce que Ndakaaru dafa naqaree entraîné te xam nga waaw tey hygiène de vie bi du normal. sama classe gi comprendre nga waaw ñu fëgg la doo mën a noppalu xam nga. léegi yow imagine toi bala ngaa gis Siteu def 250 kilomètres war a jéggi bu la fa 8 heures fekkee doo jéggi. boo jéggee doo xam foo jëm. waaw loolu c'est pas facile loolu moo gën a yokk tax ñu préféré pour muy entraîner John Waar parce que hygiène de vie bi foofu la gën a normalé tranquillité beeg yëpp. xam nga loolu moo indi John Waar gi quoi. waaw mais tey est-ce que yomb na tey sa pare Siteu concentré wu John Waar su ma juumul moom kese nekk fa tey développement bu laal gis naa ko fa gis naa fa yeneen gars yëpp après foofu nan lay demee nekkin gars yeeg mbëri affaire yooyu. waaw boo xoolee regroupement la quoi. parce que tey am na ñu jógee Niodior. am na ñu jógee tey ji ci île yi nekk. dem nekk foofu préparé ay mbër yoo xam ay mbëru mbapat lañ regroupement la rek ay Diofior am na ay mbër yu jógee Diofior am na ñu jógee Mbour comprendre nga rien que pour soutenir mbër mi ñu def regroupement pour li nga xamante ne nii moom mooy ay contagam tey loolu moo tax ñu préféré pour dem foofu parce que tey boo xoolee mbër yi nga xam ñoom ŋànk ci arène bi mbapat ñoom ñoo koy jàppale ci contact. mbëru simple yi. waaw mbër lit simple yi te parce que lamb dafa laaj lépp préparé ci tous les plans bi nga xamante ne nii tey yaakaar nga ne tey comme ni ñu naan lamb du biir day xëy wasin mën ngaa yóbbu xeex dem bëre. mën ngaa yóbbu bëre dem xeex ba naaw. waaw ndax lamb moom lu mu laaj rek loolu ngay def. waaw pour naan xoolal ndeysaan di nga xaw a gindi wala ñu bëri sax am ñu bëri dañ naan ak Siteu John Waar bu laal kese moo fa nekk Siteu kan la mën a préparer le combat te pourtant mbëru simple am na ñoo xam ne ñu ëpp Modou Lo foofu wax
xam naa fi ngay waxee bu baax a baax. du jeex ñi fa ñi ngi fa mën a teg paquetu biscuit Modou Lo du ci yee du jeex. mais duñ fi nekk di décortiquer sax. di leen may buzz. parce que tey exemple ma am benn occasion sax pour mun a waxaale benn affaire parce que gars yi dañuy nekk si maanaam. réseaux sociaux yi di wax rek di wax dara lu leen leerul. dinañ si ñëw de di wax loo xamante ne nii tey amuñu ci ay actes yi nga xamante ne nii dara leer na leen ci tey wax lu la leerul baaxul. nit ki lépp looy wax rek di nga ko waxaat ci sa bàmmeel. tey exemple ci Sa Touba mi ngi naan sama wax yi ñoo tax waa jàmm gën. defe wuñ fa open press. loolu bokk na lu ñu gën a indi sax. waaw te loolu c'est pas vrai. wallaahi tisbaar la ñuy waaj a jub si nii wallaahi tisbaar la ñuy waaj a julli. open press bi biñ ciy wax. juste que du sax ren ndax loolu mébétu Siteu la du ren daaw lañ ko naroon mu échec parce que tey dafa nekk loo xam organisation bu doy waar la am. yi fi daan dem am day déborder sax Siteu bu xëy na dama ko yóbbu Dionewar si gis-gis war nga xam ne lii non du sax open press bi loolu moo tax ñu yóbbu ko Dionewar mais dañ ko daan préparer muy échec parce que financièrement problème bi mooy tey nga dajale 22 îles bëgg leen rendre hommage. dajale waa Mbour Joal Fadial Bassoul dajale waa Fimela Palmarin Géej Parmele Ngallu Samba Dia Diofior loolu yombul léegi nag loolu il faut boo koy def nga préparer ko parce que moom doomu séeréer la dafa war a delloo waa dëkkam njukkal parce que tukulóor bi sax danaan nedd ko bandum nit mbokkam quoi waaw Siteu tey lu mu doon ñun waa Ndakaaru ñoo ko def mais am na ay mbokk. am na ay famille dëgg te nit ku nekk am nga droit rendre hommage say mbokk. wallaahi open press bi 2 ans ci ginnaaw lañ ko doon waxtaanee. pour mu am Dionewar xëy na bii la ko yàlla dogalee. ndax tey lii combat roi des arènes la. nga jël li gën a rëy cërale ko sa cosaan. loolu dara gënu koo rëy. te nii la demee nag nii la demee leneen lu la ci waay wax wallaahi day wax lu ko neex. Sa Touba nag waaw man dama leen waa jàmm ga dañoo ragal dama leen ne dama fay ñëw rek ñu tax ñu dem làqatu ji ba Dionewar waaye du ma fa tee ñëw man bu ma ko njëkkee dégg sa retaan la ma def man mii ndax xam naa ne jëmmi Sa Touba taxul ñu def Siteu déplacé ay open press. man maa lay wax man góor wallaahi open press bii nii biñ ko jàppee ak léegi. boobu Siteu mi ngi Amérique. kon xam nga ne du 6 mois du benn mois du ñaari mois wallaahi mu ne ma open press bii Dionewar lañ koy defee. ma ne ko loolu de boo ko defee def lu ma neex. ñu nekk si nag di ci liggéey. di ci sant waa Dionewar yëpp ku mel ne ñoom Mamor ak. yor organisation bi teg ko ci yoon bu baax a baax di ci woo ñëpp le 18 bii di lundi. ku nga xamante ne nii soxla nga ñëw Dionewar. boo ñëwee di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi dinañ la teral lenn rek ngay def jéggi gaal jënd ticket bu 1000 francs gaal gi moo lay yóbbu aller retour am na sécurité bu doy am na sapeur pompier gilet yi ku yéeg gaal di nga sol gilet fila tournée yi ñi ngi fa am na lépp loolu day leer waaw aussi boo jëndee billet bu 1000 francs bi ñoo lay yóbbu indi la te dinañ la may benn bracelet Siteu insha allahu rabbi loolu kon leer na de kon fan si loolu leer na quoi nag waaw tey ñu dégg keroog Siteu ni mu waxee si face to face bi joxoñ baaraamu tuuma buur géwél ak Fadam tey lan la luy problème bi wallaahi dama la koy wax Siteu bi muy wax maa ngi toog mais ay waxi Siteu moom jarul sax dóor sa doom parce que moom lépp kaf la ko jàpp mbalak la mu ngi olof damay wallaahi lamb la day kaf rek gis nga ma wax la benn affaire mu ngi naan ma wax la benn affaire jàmm gën comme li ma la doon wax sànq rek ci Sa Touba jàmm gën moo ëpp sécurité ci Sénégal billaay waxate ko loolu damaa bëgg monde Sénégal xam ne jàmm gën moo ëpp sécurité ci Sénégal jàmm gën mooy lieu bi nga xamante ne nii tey jii exemple ñun ñi fi dëkk juddoo fi yaroo fi màggee fi luñ fi bëgg a xam-xam ko kuñ bëggul nga dugg fi doo fi dugg mais duñ genre boobu ñun jàmm rek la ñu xam ñun teraanga rek la ñu xam buur géwél buñ ko teralul ak Fadam tout buñ leen teralul ñun duñ leen def loo xamante ne nii lu leen metti la parce que luy neexal rek la doon wax tey buur géwél mun naa nekk si ñëpp dañoo mën a bokk yonent bi sax màkk la nekkoon di woote te am na ay bàyyi taxam yu ko gëmutoon wallaay dëgg la kenn mënoo bëgg ñëpp mënuñu laa bëgg ñëpp it mënuñu laa bañ buur géwél xëy na ay analyse am yu négatif la yor mais mook Fadam mais loolu du dara mook làmb ñoo ànd yàgg na ci làmb Yékini fii la ko ay nit daan dékk micro di wax ak moom du leen sax faale comprendre nga kon lii làmb la waxantuma laa nag moom mu leen di woo di leen mbalak di leen tudde ay tur yoo xamante ne nii ay grand wataan ay grand diw biram waaw wallaahi làmb la bi muy wax maa ngi toog ci kanamam mu ne ma damay làmb
maa ngi moom ñoo Modou Mbaye ñoo toog damay làmbu mais yow xam nga ne Fadam tout mii bu fi ñëwoon du ma def lu dul rey comme xar mu lekk ba daw. billaay xam na day la. waaw mais damaa bëgg ñu jàpp ne làmb la. Bour Gueweul man maa lay wax man Gora président Tarkinda Social Fondation Siteu amul dara lum lay jàppal. ñun ñëpp ay frère la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te yéen bu ngeen rafetalee mu rafet bu ngeen ñaawalee mu ñaaw yéen fexe leen muy rafet rek. waaw merci. loolu rafet na tey ñu jég dañ gis nañ tey waa Parcelles ay Gora Mbaxal bii Gora Diop la bii du Gora Mbaxal da ngeen am Gora Mbaxal say am na Gora Siteu am na fi de Gora Tarkinda yi président les Tarkinda gis nañ gars yi chaque jour ñu ngi naan Siteu amul sens lamb ji waa Parcelles yi tey lan ngeen boo leen dégg loolu tey nu mu leen di def. waaw mooy ko ñu doon wax rek léegi gis nga làmb moom bataille psychologique la rek. waaw mais les jours yi moom liy xew ci géew ba entre Modou Lo la ak Siteu. te yaakaar naa ne Siteu combat bii combat la ci combat yi ci moom. combat la ci combat yi. Siteu am na combat de mais Modou bu tëddee na xam ne moom it am na combat. ku xool Siteu melokaanam ni mu toll. am na combat am na combat te yàlla bu ma sama gént nax nag. waaw combat bii. yuuxu mën naa jib fuñ ko foogewul woon de. waaw fii laa ko waxee ci 123 SS 123 mais yuuxu. mën naa jib fuñ ko foogewul. mu ngi noonu de. waaw te làmb la nag reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy dammee. tey ñu seetlu te ñu gis tey seetlu Modou Lo boo koy déggee ni muy tontoo wala ni muy compromise dafay mel ni ku minimiser Siteu maanaam ku ko xam ne dama ko xeeb trop yéen a ngi seetlu loolu est-ce que. waaw olof nee na mën ngaa xeeb xal mu lakk sa daay. waaw Modou bu xeebee Siteu noonu la baaxee noonu na ko xeeb. noonu la baaxee ñun noonu lañ ko bëggee moo dàq si ñun. waaw lu mu ko gën a yolomal ci ñun rek. moo gën mais na jàpp ne am na combat bu mu musta am ci addunaam. te xëy na tey comme niñ koy waxee rek gis nga dafa am lu liyee ñoom Siteu ak ñoom Modou loo xamante ne nii kenn mënu koo dagg sànni. tey combat bi jaay na boppam ci làmb mais comme ni ko Modou di waxee rek. man buñ ma boole woon ak sama rakk sax ma rayanteeg moom xaalis la buñ paree après ñu àndaat dem ci kër gi dem dox te loolu moo am. loolu ñëpp nangu nañ ko loolu moo am. combat bii nii combat bii nii Siteu daf ko bëgg lool Siteu lim ci daj ci carrière am mosu koo daj ci combat bi maanaam li mu daj ci carrière am yëpp li mu daj ci 10 mois yee ko gën a metti. wane na ko de moom dëgg yàlla. waaw te vraiment ñu ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy yàlla na ko def le 24 incha allahu rabbi. tey boo amoon tey li nga xam ne message bu yóbbante waa Parcelles loolu leen di wax Parcelles chaque jour ñu sànni message jàmm gën moom. Parcelles daal buñ mënta ñëw samedi stade man leer na ma ne duñ dugg. loolu moom leer na ma naññi samedi moom buñ mënta fanaan si stade duñ dugg. Parcelles wuyu leen de boo ñëwul samedi doo leen dugg ci seen wax ju bëri ji Gora Mbaxal xaw ma Gora Domadaa. sa turandoo kay sawaay. yow samedi boo ñëwul stade man leer na ma ne doo dugg xam nga laa dëgër doon na wax ñu abal ko 16. ñu abal ko 16 moom mu far fa toog mënut a yëngu mënut a def dara mais yéen bu ngeen moytuwul Modou moom sax pour mu am fu mu toog dañ ko koy lijjantil est-ce que du dem VIP toogi fa. tey ngeen dee de. Parcelles du yomb ci yéen de. chaque jour moom yàlla nañu yàlla may ñu fekke ñun ñëpp tal may ñu wér ngeen ñëw ñu perflay nag ngir yàlla ak yonent bi kenn xuloowul kenn xeexul parce que làmb moo aaye te sport yii violence yi ëpp ci sport làmb ci gën a néew. ngir yàlla ak yonent bi yéen waa Parcelles ak yéen waa Jàmmagën ngeen ñëw sangu ba set sañ sa ñëw stade ñu dóor Modou Lo mu daanu wala ñu jàpp ko daan ko rek du ngeen ci gën a rek ñu defal leen ko. tey jours yi départ bi nan lay demee comme ni mu daan demee wala parce que am na ñu bëri yéen benn problème lañ am mooy Siteu day januar lay ngemboo direct direction arène nationale wala Jàmmagën loolu ba tey man mii sax dafa ma def problème xam damaa xam man mii sax xamaguma ñun xamaguñu fan la ñuy jëli. non Siteu moom ngembam. munoo am làmb di ngemboo januar di ñëw Dakar. waaw yaakaar naa ko. loolu day compliqué. parce que pour mu leer ci bopp nit ñi nag parce que tey nekkul ne en tant que Siteu dafa am staff. dëgg la xam nga am ay xarit ak ay am di jàmm am ñu nekk ci ginnaawam yor xel di xalaat. tey soo jëlee combat le jour yi naan nit day war a jógee ak Siteu dayo bi mu am Sénégal fii. Siteu bu déparé woon 8h Siteu bu déparé woon 8h ci suba januar ne day bëre si arène nationale 8h si ngoon si talib la koy fekk. du egsi du ñëw loolu mun impossible la. wala boo xanaa day ngemboo januar ñu jëlal ko vol mu wàcc arène nationale. dëgg la de. wala hélico bu dee januar lay ngemboo moom jàppale ne hélico la ñuy indi stade. kon leer na nañ Siteu Jàmmagën lay ngemboo defaat ni mu doon def gars yi ànd dox ba arène nationale. ñëpp nañ ko waajal ñu bëri dañuy poser question boobu ñun vidéo yi ñu dugal sax nga gis si suufu commentaire loolu da ciy nekk Siteu januar lay ngemboo Siteu Jàmmagën lay ngemboo ñu dem tey jours yi
jours yi tey seen programme lan la jours yi parce que bi paa gis ñu fi Seck nekk fi yow yaa fi nekk. xamante Seck lañ daan gis mooy gérer organisation bi. bi ren après nu muy demee bi paa. waaw Seck nekku fi mais ay Seck ngi fi. yaa ngi fi woon moom. xam man maa ngi fi yéen ñaar yéen a bokkoon. ñeneen a ngi fi ñoom DG ak ñeneen ak ñeneen extra Adama Gueye Alaaji Issa am Siteu gaa yaa ngi fi de. gaa yaa ngi fi de gaa yaa ngi fi bu baax a baax a baax. waaw daa gënoon a fës rek mais gaa yaa ngi fi. di def lim daan def wala ñuy def lu ko raw. waaw di leen xamal ne ñoom ñun ñu ngi dalal seen xel ku mel ne Seck ak Doumbouya. ñu ngi dalal seen xel waaw depuis Amérique ñoom ñu ngi Amérique mais ñu ngi dalal seen xel bu baax te xam ne ñoom fépp fu ñu tegoon seen tànk rek ñun ak ñeneen ñi ngi fa teg fa seen tànk te teg yàquñ ci dara aussi quoi. di wax gaa yi tamit autorités yi nga xamante ne nii ñu ngi fi. nañu jàppale mbër yi. nañu jàppale mbër yi parce que xale yi réew mi dafa metti si ñoom dëkk bi waaw xale yi dëkk bi dafa metti si ñoom pour billet yi dañoo seer billet 10 000 francs dafa seer waaw mais normal loolu c'est normal parce que ku tëgg làmb def ci làmb royal def ci plus de 300 millions wala nga def ci capitalu xaaju milliard c'est normal pour nga jaay ci 22 000 places billet 10 000 loolu moom dañ koy gërëmee Mansour Ba mi nga xamante ne nii moo tëgg làmb ji man yaakaaroon naa ne sax billet 15 000 à partir de 15 000 lay commencé jëm kaw mais comme def na ko 10 000 prévente bi 8 000 francs loolu vraiment ku mën a teel a dem jënd sa code nga dem jënd ko ku mën a teel a dem jënd sa billet prévente nga jënd ko 8 000 billet yomb na nañ ko dem jënd mais autorités yi nekk Sénégal war a jàppale mbër yi nañ leen jàppale may leen ay billets xale yi dem seetaan làmb ñu taaral làmb. combat bi moom ministre sax waroon na sa dugal loxo. waaw surtout ministre des sports ñu ngi lay woo ci làmb ji nga jàppale mbër yi di ci woo képp ki nga xamante ne nii bon volonté nga te nga mën ci jàpp nga jàppale xale yi nga jëndal leen ay billets ñun soxlawuñ ko ñu may dara mais bu xale yi amee billet dem taaral làmb ji rek ñun lépp baax na. lépp baax na tey boo amoon loo message boo bëgg a wax wala loo bëgg a wax te kenn laaju la ko tey lan lay doon avant ngay tàggatoo. waaw xanaa di santaat yàlla bu baax di julli ci yonentam bu tedd bi di lancer message bi nga xamante ne ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñun ay ndaw lañ mais duñ ay ndaw ndax boo xoolee président de la république yor nañ kanamu xale mais presque maguñu parce que moom bu amee 44 ans ñun 44 ans lañ am kon war nañoo mën a conscienter ñu xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñu bàyyi wax ji te liggéey ñu bàyyi xastante bi ak xuloo beeg ŋaayo bi ñu bàyyi te liggéey ñu bàyyi aussi gis nga nguur suñu borom moo ko yor mooy xool ku ko neex mu jox ko mais suñu borom su la joxee nguur bul geesu liggéeyal nga focus ci Sénégal nit ñi dund bi metti na ñu dimbali nit ñi ci lu ñu dundee transport ak ku feebar nga faju man message boobu laa denc sama xol man nekkuma fi ak qui ce soit nguur musuma defal dara mais damaa bëgg ñu jàppale population Sénégal te xam ne dañoo toll ci jamono bu méttee te politiciens yi ñoo ñu war a dimbali aider ñu pour suñu réew mi neex parce que lépp a ngi fi ressources yëpp a ngi fi. gaz am na fi pétrole am na fi or am na fi kon lan moo tax mënuñoo booloo ñu liggéey ñu bàyyi wax be xasante bi ak waxante lu ñaaw. nañu liggéey ñu jàppalante te xam ne al muslim aqul muslim jullitay mbokkam. ñu jàppalante te yàlla tax. li ñu ëmbal safaan yi ñu ëmbalante suñu xol yi ñu génnee ko li jàll na ñu focus ci li ñu ne suñ kanam Sénégal yëpp bokk jariñu di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey boo ma lay tàggoo tey ngay tàggatoo waaw di tàggatoo rek comme li ma la waxoon santaat waa jaamu gën bu baax ak sant sama xarit yi sama njaboot gi nekk Italie waa Amérique di leen santaat bu baax di sant am aussi Tarkinda Social Fondation bi nga xamante ne nii seen liggéey rafet na trop waaw man ma nekk président bi mu am ay trésorier ak ay vice président xam nga di ci gërëm aussi madame Senghor di sant waa Dionewar ñëpp ku mel ne Mamor aussi mu ngi ci activité yi nga xamante ne nii comme ma tëjee ko rek mooy open press bi lundi ñoom ñu ngi ci bu baax a baax di wax ñëpp nañ dalal seen xel bu dee ci côté géej gi am nañ fa organisation bu mucc ay bi nga xamante ne nii waa gendarmerie nationale ñoo fa nekk ak waa sapeur pompier ñoo nekk jifeer yor wàllum organisation bi ba képp ki nga xamante ne nii ku fa ñëw na nga fa ñëw ci anam yu normal ak tranquillité nga jéggi si jàmm boo teelee ñëw añ ba suur naan lu sedd toog sangu géej bu la neexee dem open press ba bu jeexee ñëpp ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam ok non à la violence. rafet na merci beaucoup frère. rafet na.
mu ngi noonu acca mu ngi noonu gars yi rafet na gis nañ ko Gora la woon Gora Diop Gora président Tarkinda famille man dama bett sax man xaw ma woon ne Gora saay pour man Italie gi nekkoon rek affaire yi mooy loolu nekkate gars yi si nekkate Siteu ñëpp la wàll léegi mais rafet na macha allah mu ngi noonu gars yi kon jàmm gën la woon acca di waajal le 24 novembre Siteu Modou Lo gars yi dégg nañ open press bi yëpp man lu ma si leeroon lu bëri leer na ma si acca peace mu ngi noonu Gora la peace